Assalamu alaikum mbokk yi, tey yobbal bi li ma leen di indil mooy waxtaan woowu ni dañ koy jagleel tabb ak pal yi nga xamee ni gouvernement bi pal na ko ba ñu toogee ba léegi. Xel nangu na nguur gu bees guy soog a teew, day xool cër yi nga xamee ni mooy cër yi doxal nguur gi, mu seq ko wala bokk ko ak ay ñeñam ak ñi nga xam ne am na ci ñoom yaakaar ni mën nañ koo doxal ba mucc ayib. Kon mbetteel amul ci gouvernement bi jël ay dogal jox yenn doomi réew mi muy ay góor ak ay jigéen responsabilité leen, doxal leen ma directeur général nangam wala doxal leen ma agence nangam wala place sangam, nañ fa teg diw. Li ci xaw a jaaxle rek wala indi lënt mooy lib bi nga xam ne dogal bi da cee toll mooy fan yee ci ginnaaw gis ngeen conseil des ministres ñu xëy benn bis dagal li mu juróom ñett fukk ak ñaari nit yooyu ni conseil des ministres moo leen nommé. Ñu ni déedéet ñu gis ni am na yeneen ñoo xam ne président de la République ñëw ci cabinet ba ak lu jiitu woon ni que ay bis bi passé gis nañ ni que amoon na yeneen dogal yooyu ni seen i borom sax jëlagu ñu service. Li tax ma indi waxu jël service moo di bu ñu joxee nit yenn responsabilité ci état lu ci ëpp inspection générale d' état moo leen di dalal moo leen di installé ci seen i fonction ñu def passation de service ak kañ fa wuutu. Inspection générale d' état nag fanweeri nit ak ñett mooy seen lim, waaye ci lim boobu juróom-ñeent yi nekkatuñ fa, dañoo dem ci yeneen liggéey moo di dañoo nekk détachement wala ñu nekk disponibilité. Kon ñaar fukk ak ñeent ñoo fa war a nekk tey di fa xëy. Am na nag ay liggéey yooyu ni ñu ngi koy def ndaxte ci président de la République moo leen sant liggéey. Ku ne gis na fan yee tamit ni président de la République jox na leen ni leen nañu dem def ay mission d' inspection et de contrôle ci yenn direction générale yi lim ba sax bat na juróom fukk. Kon ñooñu bu ñu amee liggéey bu doon sumb démb ak barki démb nga dolli leen ci inspection 50 services de l' état tey nga bëgg leen a defloo ay passation de service te ku leen xam ne passation de service dañuy jàng dossier yi liñ bat ko def procès verbal kii jël service signé ko kay di génn ni ko situation bii laa la bàyyil loolu lépp na inspection générale d' état moo koy seede xam ba xam ni lépp jaar na ci yoon daan def procès verbal. Kon ñooñu li ci xel di laaj mooy ndax dinañ am jotu am personnel bu inspection générale d' état mën a dem def passation de service yooyu te ku ne gis na alarme gi nekk ñu ngi ko leen di nommé ay nit. Loolu liñ ciy ragal moo di xëy na mën naa am ñun ñi dañ leen di fal ñu toog ay weer yu weer du ñu mën a jël service ndax gisaguñ inspection générale d' état di leen installé. Loolu defe naa ni nemmeeku bu jëkk la ci mbir mi. Beneen bi nga xam ne tamit lu ñu war a jàngat la ci mbir mi moo di nguur gi dañoo yàgg wax ni que état dafa am pasare wala dafa am yàq wala amu organisé wuñ ko dañ ko war a tëggaat ba yenn kër yi ñu dajale leen boole leen. Loolu sax tam mooy li sabab bi ñuy def gouvernement ñu wàññi poste ministériel yi def ci 25 ministres ak 5 secrétaires d' état dajale yenn ministères yi kuy xool di nga gis ni que dañoo boole agriculture ak élevage bu nekk ministère la woon ñu xool ni dañoo boole jeunesse sport ak culture bu nekk ministère la woon ñu xool ni dañoo boole commerce ak industrie yëpp ministère la woon. Loolu bar na ministère dañ ko def tey bu ñu dikkee nag ni dañuy dajale ministère yooyu li mu war a wund moo di direction ya nekk ci ministère yooyu ñu organisé waat ko xool yan direction ñoo war a mën a ànd pour liggéey bi mën a wëyandoo mucc ay. Waaye loolu defuñu ko li ñu seetlu mooy dañoo simple ay nit direction ya fa nekkoon soppi wuñ ci benn wàññi wuñ ci benn dañoo jël direction yooyu dugal fa ay nit ñu remplacé ña fa nekkoon amul benn coppite bu ci am. Kon loolu dañ liñ ciy ragal nag moo di ndax ñoom rationalisation ak organiser service état boobu ñu doon wax mujj ñu ko bàyyi ndax képp gis nañ ni seen nit bari nañu te ñuy laaj place bari nañu kon nag bu ñu rationalisé wàññi poste yi boo mu tul dina am ñuñ du ñu am kon nag lañ jox ñëpp. Loolu nag li koy indi moo di ku ne gis na ni nit ñaa ngi xam ñu bari naan lu tax joxuñu leen kon gars yi dañoo falu bëgg leen a fàtte ñoom ñu ànd ak ñoom ak barki démb ak barki démb boobu nañ ñu nii wax nañu ay yëkkati nañ ay kàddu yu jagas wax nañ fa ay kàddu yoo xam sax tegginuwul te ñooña bañ ko waxee dañ leen daal di wut luñ leen jox luñ tëjee seen gémmiñ. Kon loolu nag bu ñu toppee ci loolu tax lañ doon wax démb ak barki démb ci jubbanti ak doxal état ci ay sarti yu jub ak sarti ya nga xamee ni dañ koy jox seen loxo lay set dañ koy jox dañuy man liggéey bi ndax loola am na ci ndaxte kat tab bi ñu tab surtout nañ ci ni jox nañ ñu ni ay responsabilité dëgg-dëgg matewuñ ko.
amuñu jàng ma, amuñu expérience bi, amuñu xam-xam bi, amuñu taxawaay bi. Am na ci ñu ni sax fañ leen yóbbu te dëgg-dëgg bu réew mi doon dox ci yoon stage lañ fa war a mën a nekk waaye muñu fa war a nekk kilifa ba di ko jiite. Ñu ni déet ñu jox ña nga xamee ni ay responsabilité yooyu nii booy seet li ñu tubaab wax conflit d' intérêt am na ci ndax dañoo doon nekkoon ci loolu ni bay bu leen jox mën naa am mu am suuxlu gëm ni dina am ci seen liggéey. Ñu ni déedéet ñu jox ña nga xamee ni ala yéwan booy seet ak bokk ak bokkoo moo leen tax ñu jot ci loolu. Boo demee ci genn kër nga fekk fa ñu joxe fa ñetti cër wala ñeenti cër ci lay bàyyi ak doom wala rakk wala mag wala xarit wala àndandoo démb ak barki démb naam loolu yàgg na fay am waaye ñoom dañoo tàmmaloon doon ko ŋàññ doon wax naan loolu warta mën a nekk ci doxalinu état. Ku ne yaa ngi fàttaliku jàmm yi ñu fi jamoon Macky Sall jàmm yi ñu fi jamoon Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf jox ni ci kat dañoo jox seen doom wala seen mbokk cër ba nga xam ne cëru état la ñu ni war loolu warta am ci am réew mu normal. Kon nag tey ñooñu nga xam ne dañ ko doon wax démb ak barki démb bu ñu dikkee tey defee lu raw loolu dëgg-dëgg day tey xel la léeg-léeg askan bi dañu ah ñi nag moom ndax seen waxi démb juróo na ak seen jëfi tey. Man nag mbir moom damay fàttaliku ni bañ fi tabee lu ku mel ni Aliou Sall def ko caisse de dépôt et de consignation. Aliou Sall nekk rakki Macky Sall bokk na ci Sénégalais yi nga xam ne dañ ne woon que gisuma lu war a mën a tere Aliou Sall ñu jox ko ab cër ndax bu dee jàng bi mën na ko bu dee expérience bi am na ko war naa mën a matale cër boobu ñu ko jox amul lu ma ci déggul woon. Ba tax sax bi ñu demee ba mbir mi ñagas ba bari lu muy yàq wala lu muy tënk ci liggéeyu Macky Sall man bokk naa ci ñi nga xam ne yëkkat nañ seen kàddu bind ko fesal ko ne Aliou Sall na toog tekki ndombal tànkam pour mettre à l'aise Macky Sall. La ma waxoon ci Aliou Sall la waxoon ci Mansour Faye. Kon nag tey bu dox àddina doxee ba ña doon ŋàññ taxawaayu Aliou Sall ak taxawaayu Mansour Faye tey ñun nguur gi nekk seen loxo ñu def lu raw la Abdoulaye Wade defoon wala def lu raw la Macky Sall defoon wala def lu raw la Abdou Diouf defoon kon nag tey war nañ leen yéen kat la ngeen waxee woon démb ak na nga taxawal rek démb bu wutan ak seen jëfi tey. Li nga xamee ne tamit nag seetlu nañ ko ci mbir mi du di xëy na tabbin bi rek mu xajam tabbin bi am na lu ci xajam am na luñ ci rëcc wala am na luñ ci war a jubbantiwaat waaye ni kilifa yi war a taxawee tamit luñ war a seetaat la. Ku ne seetlu na ni fan yële ci ginnaaw Coupe du Sénégal am na fi Coupe du Sénégal mooy finale Coupe du Sénégal at mu ne lay am te dañu wax ni sax jogante bi gën a am solo ci am réew ci footballam moom la réew mu ku bi ñuy football finale coupe ba dafa kilifa yi gën a mag ci réew mu ñoo fay teew. Daaw 2023 premier ministre Amadou Ba moo fa nekkoon jox coupe bi ña gagné woon ren bi ñu organisé finale bi ministre de la jeunesse des sports et de la culture muy soxna Khady Dien Gueye moo fa newaloon gouvernement bi waaye daa mujj bàyyi fa finale ba dem ambassade de France yeey dañuy doon dalal benn footballkat bu dëkk France bu tudd Aurélien Tchouaméni ñu ko doon defal réception ambassade de France. Finale nag réception ambassade de France ak lu France rëy ci gëti sa waa Sénégal ak lu Tchouaméni am tur ak dem photo woog waa France lu mu neex wala lu mu yokk daraja Coupe du Sénégal ministre ba bàyyi ko fa di dem rafetul te jaaduwul kon nag bari nañu ko ŋàññ. Beneen erreur bi nga xam ne tamit soxna si def na ko samedi bii passé la ambassadeur Cameroun muy Jean Koué Tonga mooy doyen du corps diplomatique kooku bi mu nekkee Sénégal ak léegi mu jege fanweeri at dafa bind ay téere génne ko ci expérience am doon ko présenté askan mu invité ci premier ministre Ousmane Sonko. Premier ministre bind ko lettre wax ko ni ko duma mën a ñëw waaye yebal naa madame Khady Dien Gueye mu teewal ma foofu maa ngi fàttali ni mooy nekk ministre de la culture soxna si ñëwul daa yónnee message daal di kat day waajal tukki dem France kon du mën a ñëw ci guddi gi te mbir ma ca ngoon nga la woon kon nag loolu rafetlu wuñ ko ñu bari ndax jàpp nañ ni que bu doon réew tubaab moo xewle kon buñ ko woo mu ñëw. Waaye nag am na fa ay doomi Sénégal ya nga xamee ni muy ancien ambassadeur Paul Badji ku ne xam na ko muy aussi colonel Momar Gueye nga xamee ni que nekkoon moo nekk président association des écrivains du Sénégal yëkkati nañ fa ay kàddu Sargal ambassadeur Jean Koué Tonga ci jëflante bu rafet bi nga xam ne yàgg na koo jëflante diggante Sénégal ak Cameroun def naa ni que loolu tamit lu ñuy war a bàyyi xel la ndaxte bu xoolee njuumte yi nga xam ne nguur gi dañ koy faral di def bañu toogee rek lañ ko tàmbalee
ku ne fàttaliku ne fi Daouda Ngom ministre de l'environnement yëkkati fi ay kàddu ci presse bi daal di ni nga Macky Sall la muy def buur sax du ko def ba tudd ni roi du Maroc sax Mohamed Sy sayu ko def a biir réewam. Loolu nag diggante réew ak réew am na ni waroo ŋañ chef d'état beneen réew surtout boo nekkee kankan da nga nekk ci gouvernement yor ceri état. Loolu nag ñu ci bari ñaawlu woon nañ ko waaye ginnaaw bi bi ñu gisee premier ministre Ousmane Sonko def lu raw loolu moo di taxaw conférence université ci wetu Jean-Luc Mélenchon yekk fa lu mel ni xeme chef d'état bu ñuy wax Emmanuel Macron day mel ni li ñuy wax règle diplomatie ak jëflante bu rafet wala cër yi ñu war a sàmmante diggante réew ak réew gouvernement bi ñu koy xotti. Loolu nag defe naa ne war nañ cee bàyyi xel te di ko sàmmante ak moom. Loolu dafa nekk loolu nii nag dafa yàgg si ñoom ndaxte ku fàttaliku Birame Souleye Diop wax ju rëy ji fi waxoon ci Alassane Ouattara ni moom posséné ña ko waroon a remplacé jamono yooyu sax naa mën nañu ci opposition bi la ñu nekkoon. Waaye wax ja ba léegi des na ci xol waa Côte d'Ivoire ba bi Bassirou Diomaye Faye demee Côte d'Ivoire ba na officiel ya nga xam ne doon nañu ko laaj daan ko waaw ana Birame Souleye Diop lu tax ñëwut. Kon loolu mooy wane ni am na ñagas yooyu nii kilifam réew waroo moom a waxee nu la neexee la ñuy may ab opposant di ko baal duñ ko baal ku yor doole wala daraje état wala nga yor kàddu état. Loolu dina baax aussi suñu kilifa yi di ci bàyyi xel ci ni ñuy doxe di ci bàyyi xel ci ni ñuy waxe di ci bàyyi xel ci ni ñuy jëflante ak ñeneen ñi tamit ndaxte loolu aussi ay rëq-rëq la wala luy masandi ci doxalinu réew mi te lépp day gàttal derub Sénégal. Loolu mooy li nga xam ne moo xew parlement CDAO ku ne gis na vidéo yi di dox ci àddina bi député Sénégal Guimary Sagna taxaw jote fa ak ay yeneen député yeneen réew wala fu mu jëlee kàddu yekk lu mel ni mu xamee président Guinée Bissau wala président bu Côte d'Ivoire wala président bu Togo wala président bu Bénin wala président beneen réew. Jàpp naa ni nag diggante Sénégal ak réew yooyu jàmm moo fa war a dox ak bokkoo ak lu rafet. Waaye député bu Sénégal ma xam foo ubbee kàddu da ngay dal ci yenn chef d'état yeneen réew ba xaw a xënte ak yeneen député yeneen yi jóge ci réew yooyu defe naa ni bokkul ci luy defar diggante Sénégal ak yeneen réew yi. Loolu def na ko mu naqari waa Guinée def na ko mu naqari waa Côte d'Ivoire def na ko mu naqari waa Bénin def na ko mu naqari waa Togo. Loolu nag du ñuy guleet ndax ku nekk yaa ngi fàttaliku bañ fi tegal assemblée nationale bu bees bi 12 septembre 2022 ku ne gis na la fa xewoon mel ni ay fas yu rëcc di taxaw ci taabal yi di toj siisi damm siisi di saagante di xasante di gàddu urlu bañ war a wote ba xeex am fa ba soxna si député Amine Ndiaye ñii bi ñu dóor ko fa ba gaañ ko tamu nekkul jigéen ni wérul ba àddina yëpp wane ko ku ne amul lu ñu waxul lu ñu xasewul Sénégal wala lu ñu ko ŋàññewul la lu ñu tegul ci lu ñaaw ci darub Sénégal. Loolu nag def naa ni lu ñu war a bàyyi xel la te di ko moytu te jàpp ni que nag réew mi bu ñu koy gàkkal ak di ko def loolu ni xamee su ko fi woon wala miinewu ko réew mi miinu ko ci kilifa yi war nañ ñoo delloo si ak seen sago ba di xam nu ñuy taxawee ak nu ñuy waxe. Loolu ci fi ma ci daanelee mooy ku mel ni président de la République Bassirou Diomaye Faye ku ne gis na mu dalal fi ay journaliste loolu rafet la bi mu defee téeméeri fan ci bopp nguur gi di waxtaan ak ñoom ci nu mu gisee réew mi ak nu mu koy yore. Loolu taxoon na ba nga xamee ni ba mu koy def sax xëy na wane ak moom boppam wala wane ni moom Sénégal la ko ñor tax na ba woowu ci benn journaliste bitim réew journaliste Sénégal rek la ci def. Loolu nag ci ñi tas xabaar ak ñi nga xam ne dañuy seetlu am réew ni muy doxee gënut ndax ñi nga xamante ne nekkuñu ay doomi Sénégal wala ay médias la ñu yor di xool li dox Sénégal biirum Sénégal soxal na leen. Loolu soxal na leen ba nga xamante tax na Bassirou Diomaye Faye ba muy wax lam interview ba la ci ëpp lépp wolof la ko wax waaye ba mu demee bay wax ci biirum coopération internationale ak diplomatie daa mujj soppi wax ja wax français. Kon la mu xam ni que kon waa bitim réew soxla nañu li xew ñu xam ñu booy leen ci liy dox Sénégal ak li fay xew kon moo waroon a tax nag aussi bu ñuy def dajaw mel noonu ñu boole ca presse étrangère bi. Kon loolu def naa ni njuumte la te lu jara moytu la ëllëgati si biir. Kon loolu seetlu la boobu ni wales na koo wax ñu aussi seet ni que bëgg moom sa bopp wala bëgg wane ni ak sa moom sa bopp war laa tax nga def la ni da ngay reelu sa bopp te loolu président de la République def na ko fi dalal na fi Charles Michel muy président conseil européen ci gan yi mu njëkk a dalal ci la ñu bokk. Charles Michel ku ne xam na ni français la namp yaayam français la waajuroo bu góor mooy belge
bu dëkk Belgique juddoo fa di làkk français nàmp ko di liggéey Parlement européen ñëw Sénégal di réew ma xëy na kàllaama officiel gi français la ñu fi nekk français la ñu dégg mu wax président Bassirou Diomaye Faye ci français Bassirou Diomaye Faye di ko tontu di wax anglais ba anglais ja sax xëy na na mu ko doon waxee am na ñu mu reelu defaa lu mel noonu lu jar a moytu la gisuma fi lu jar wone wu wala jéema wone ak xam-xam wala jéema wone ak man ba nga xamee ni da ngay def loolu nii tey ëllëg si dañ la koy jamee.